ayca jërëjëf mbokk internet yi ñuy topp ci suñu plateforme saa su ne tey ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement dalal fi koo xamante ni tamit mën na ne influenceur la waaye chroniqueur la muy Diaz Pro nit ñi xam ko bu baax a baax muy def liggéeyam ci li nga xamante ne mooy internet bi Diaz balaa ñu jàll ci waxtaan bi gannaaw ba mu la nuyoo ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. waaw maa ngi leen di siyaar plateforme yi ma tiim vraiment di leen bëggee naan leen yéen ak ñun bu ñoo bokk liggéey bi quoi suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar baax di siyaar sénégalais yi ñuy suivre vraiment ndax rafet na vraiment bu ñuy jàkkaarloog ñoom di leen nuyu quoi macha allah. ñoo ngi lay fay baax Diaz tey nag war nañu waxtaan ci lu bëree ci li nga xam te ne mooy show bi waaye tamit ci politique d'après koor gi noo koy dunde ak li nga xamante ni tey moom mooy xew ci koor gi yëpp tey nan nga koy dunde waaw koor gi dund nañ ko ci jàmm ak salaam ba koy waaj a jeexal ni bientôt rek ñu dugg ci korite gi waaye dund nañ ko ci jàmm ak salaam ci en tant que jullit ni muy dunde koor rek parce que ñun tamit luñ munti def tamit ay jullit lañ buñ duggee ci koor dañ koy dund nin ko war a dunde vraiment boole ci julli jaamu ci yàlla ñaan ci suñuy wërsëg woor koor gi yàlla wax quoi noonu lañ ko dunde Diaz ku ne xam na nag fan yi ñu génn rek ki nga xamante ne mooy Sénégal tànn nañ njiit bu bees muy le président Bassirou Diomaye Faye alors d'après li nga xamante ni déglu nga li nga xamante ni moom mooy programme wax ko noo ban jàngat nga ci am waaw jàngat bu ma ci am mooy li ñu doon rêvé la ñu ama yàgg na ay mag di ñu jiite Sénégal léegi nag dañoo am xale nag boo ko amee ci réew temps bi nga ko jiital temps boobu doon temps bu gàtt temps bi mu war a liggéey war a doon temps bu gudd njiit bi dina gaaw parce que dañoo woote rek ñu def premier tour mu gagné waaye temps bi mu war a toog liggéey il faut ñu may ko mu liir il faut ñu may ko mu préparer gouvernement am il faut ñu may ko mu miin geste sénégalais ak jikko sénégalais yi pour mun leen a jiite parce que boo nekkagul ci pouvoir at boo nekkee ci pouvoir du benn pouvoir boo ci toogee rek day am beneen image buy ñëw sa kanam ak beneen gis-gis buy ñëw sa kanam léegi nag ngay jiite ña nga xamante ne bokk nañ ci population bi gën a naqaree jiite ci àddina parce que dañoo tàmm dëkk bi dëkku buur la wala mbeddum buur la te dëkk bi ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko war a doxal ak njiit bi ñu jiite dëkk ci réew mi ñu ànd ak moom ci système bu mu indi wala boog ñu ànd ak moom ci liggéey mën a liggéey pour jëmale réew mi kanam waaw alors ku ne gis na nag Diomaye bi nga xamante ni jël na li nga xamante ni mooy nguur gi dafa jël ki nga xam Ousmane Sonko def ko le premier ministre alors poste boobu ñu ko jox yow bañ jàngal nga ci am gis nga ne jàpp nga ne mooy poste bi mérito wala da nga jàpp ni tey dafa def rek loo xamante moom moo ko neex ki nga xam waaw xam nga tey bu fekkoon dafa jox Ousmane Sonko beneen poste bu gën a tuuti ministre kon dama naan xëj na réew mi liggéey mun na bañ a am mais comme ministre la ko jox rek mu jiite ñu bari kon yàlla dogal na ne lépp lu mu bëgg ci nguur gi mun nañ koo am waaye nag dañoo nekk ci population ba nga xamante ne c'est pas ne da nga leen di jiitee doole xel nga leen di jiitee parce que dañoo nekk ci population ba nga xamante ne ci diggante bi yàlla may nañu xel màgg nan am na lu ñu xam am na ñu jàng am na ñu comprendre am na ñu tukki ñëw am comprendre li nekk bitim réew léegi boo ñu jiitee da ñuy jiitee xel ak yërmande ak liggéey bu rafet parce que fi ñu jógee dafa metti dañoo jógee ci benn société ba nga xamante ne ñi ñu jiite woon dañuy jël alalu nguur gi di leen def lu leen neex di jël ay ministres plus de 60 ministres di leen boole ci gouvernement tey moom bu ñëwee wàññi rek kon yaakaar naa ne bu cin nare waaw bu baxee day xeeñ comme olof yi di wax quoi vraiment dara bu nare li nga xam te ne moom la def Ousmane Sonko premier ministre bi ànd nga ci waaw ànd naa ci quoi parce que toll nañ fa nga xamante ne lépp lu mu ko jiite lu tax muy jiite ay nit di leen wax fi ñuy jaar rek man ànd naa ci quoi li boonoon kay mooy mu jox ko poste ba nga xamante da lay leer ne du mun a dogal ci kaw kenn mais poste bi mu ko jox ba tax na bu dara xewee moom dina génn wax pour communiquer pour nit ñi dégg ko loolu dafa am solo parce que sénégalais yi buñ fàtte ne dëgg la Diomaye la ñu fal waaye Ousmane Sonko la ñu démarré comprendre nga est-ce que dégg nga fi may waxee Diomaye la ñu fal mais Ousmane Sonko lañ démarré léegi nag ci kaw Ousmane Sonko boobu ñu démarré il faut ñu jëmal ko ci biir gouvernement bi mu mën a jàkkaarloog population bi jàkkaarloog xale yi wax leen lu mën a dégg pour réew mi mën a jëm kanam alors sans plus tarder ba tey dañuy nekk ci li nga xamante ne mooy politique gis nañ Ousmane Sonko présenté ñu gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo war a jiite mooy les ministres waaw alors ñi gis ni ñu ci bari foogoon na ni ay ñu mel ni ñoom Dame Mbodj wala ñoom Guy Marius Sagna da leen jox poste mais ñu gis ni joxuñ leen poste ñun def mooy personne yoo xamante ni peut-être ñu bëri nee na l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la noo jàngate loolu waaw xam nga tey ku ci nekk bu njëkkoon li fi xewoon mooy tey da ngay gis kenn ka nga xamante ne wàllu pes la xam nga jox ko wàllu culture comprendre nga mais moom ñi mu jox place yi ñi miin nañ leen ci place yooyu ñu mun koo doxal ba pare tamit am na beneen njàngat bu mu wone mooy ne réew mi dañ koy pencoo mais duñ ko paccoo parce que ñi fi nekkoon dañ doon jël ña nga xamante ne xëj na
xarañoon ci benn poste ñu jox leen poste boobu ba tax na réew mi day dem ci guuta mais man daal li ma gis nii daal vraiment jël nañ ñi nga xamante ne ñoo yelloo place yi nga xamante ne ñoom la fa war a teg ñu teg leen fa kon réew mi man gëm naa ne li ci kanam raw li ba dina jëm kanam quoi incha allah. waaw ba tax na jàll nañ ci politique dañu ñëw ci li nga xamante ne mooy showbiz sa domaine. waaw alors ñi gis ku ci mel ne Wally Seck dem fële nga xamante ne moo ca màkk ay vidéo yu fuité Wally Seck nekk di jooy taxaw ci buntu kaaba gi di wax yàlla jéggal sama wajur d'après bi nga gisee vidéo yi ban sentiment nga ci am. waaw man ni ma ci jàngat rek mooy dañoo ku dem fa nga xamante ne la ka fa nekk moo gën ñëpp amul koo gën ci àddina ndax yàlla moo ne lépp lu ma bind yonent bi moo ci gën yaakaar naa ne boo demee ba jàkkaarloo kooku tey wax dëgg yàlla mu ngi mel ni nga jàkkaarloo kanamam boo jàkkaarloo ki nga xamante ne nag moo la yilif te moo la jiite te moom nga gëm te moom nga yaakaar sukk jar na ko jooy jar na ko comprendre nga l'essentiel Wally star la comprendre nga staru Sénégal la te lépp star moom ñëpp dañuy wër ci moom di pour am ci moom image boo demee Amérique tey paparazzi yi dañuy xëy di wër ay Beyoncé di xëy di wër ay Jay-Z di wër ay artistes yu mag ya nga xamante ne dañuy bëgg am ci ñoom image Wally ñi ànd ak moom mënuñ ko satisfaire leen lu dul filmer ko posté ko won ci Wally Ballago Seck mais est-ce que tamit rafet na tamit lu mel ne Kaaba ga tey nga dem fa war a wala matériel yi nga xamante ne mooy sa aj ngay filmer tamit loolu est-ce que tamit c'est lu logique la. waaw mais xam nga ñun Sénégal da di lu ñu def rek la ñuy gis mais naar yi bu ñu fa demee dañuy filmer américains yi bu ñu fa demee dañuy filmer gis nga sunu président sortant bi mu fa demee mook jabaram ñoo ànd mais jabaram mu ngi sànni jarma ñu ngi filmer ñu leen di wone loolu dara neeku ci ni ma jàngate dara neeku ci et puis Wally dafa jóge fa nga xamante ne fu metti la te yàlla dimbale na ko amul temps nag yàlla dimbale na ko mu am temps dem Màkka loolu rek la mun a def profito jooy wane mbégteem wane benn xolam bu free ci kanamu yonent bi loolu kese laa ko gisee quoi. mais jàppoon ni tamit ñi nga xamante ne tey réaction yi fële nga xamante ne moo ca Màkka bu ñëwee est-ce que du bàyyi musique wala tamit du wàññi li nga xamante ne tey soo biir laaj nga mu ko parce que soo biir aussi tamit dafa doon loo xamante ni lu doy waar la donc jàpp nga ni fi mu toll bu ñëwaatee day teg tànk fa mu ko tegoon wala day wàññi wala day yokk. waaw xam nga soo bisu Sénégal moom diine gi bari na fi parce que soo bisu Sénégal amul problème soo bisu Sénégal amul problème dama koy wax rek ndax benn artiste jaralul ngay rey sa moroom artiste ci showbiz rek la ñu yem mooy musique bi la ñu yem xëj na parfois sax ngay gis ñenn ñi nga xamante ne xamuñu showbiz ñooy nekk ci internet bi di taf foto nit di ko saaga mais showbiz ni muy doxee ak ni muy yelloo biir Sénégal moom jullit mun naa dem fu ko neex di ko def parce que showbiz Sénégal amul danger par rapport ak showbiz États-Unis wala Nigéria xam da leen di jaral ñoom ñu rey génne goon jam la kon showbiz Sénégal garaawul nit mun naa dem fu ko neex ñëw continuer liggéeyam quoi parce que liggéey la rek. jàpp nga ne daal loolu dara. jàppewu ma ko dara nag quoi bu fekkoon ne xëj na bu fekkoon am na yenn âge yi nga xamante ne jar na mu bàyyi musique xëj na mun naa dem Màkka ñëw tuub bàyyi musique mais tey tolloogul âge bu muy bàyyee te daa am ñu ko yaakaar nekk ci ginnaawam am na ñi nga xamante ne sax Wally fayu leen weer bu dee mais ñu ngi wax ci Wally di gis seen bopp te kenn xamu ko kon ñooñu dañuy gis seen bopp ci Wally kon ñu ngi ñaan Wally bañ a bàyyi quoi continuer musique rek. alors mais ñu ci bari dañu jàpp ne Màkka léegi folklore lañ ko def parce que gesteurs yu bari wala influenceurs yi ñëpp léegi daj Màkka la ñuy daje day mel lieu de rencontre lañ ko def ba ñu ci bari ñu ngi ciy wax yow noo gisee jàngat boobu parce que léegi Màkka yomb na ci gars yi trop léegi ñu dem ko waaw xam nga Màkka moom milieu la ba nga xamante ne ki gën ñëpp moo fa nekk quoi te ki gën ñëpp lenn dafa am ñaar dañoo toll fa nga xam ne bu njëkkoon dañ doon jihaat ñin di xeex pour ñëw ñu gëm l'islam mais toll nañ fa nga xamante ne réseaux sociaux mun nga filmer rek nit ci filmer boobu nit am ngëm-ngëm parce que influence la quoi léegi nag pour ñu wone Kaaba ga parce que Kaaba ga buñ ko wone wutoon duñ xam Kaaba gi quoi comprendre nga Sëriñ Touba bu julitoon ci géej gi ñun julli naak ci géej gi julliñ ci géej gi ñu suñu yoon newu ci xamuñ ci dara mais dañu ko expliquer ñu xam Kaaba ga la fa nekk buñ ko filmer won ko ñun duñ ko xam. non ba tey sama question déggu ko dama ni la influenceurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fay dem fa li nga xamante ni moo ci Màkka ñu ci bëree bëri da mel ni folklore lañ ko jàppe parce que bu njëkkoon Màkka ku fa daan dem jóge fa ñëw da nga benn changement boo xam ne da nga koy am peut-être ñi lay xool ngay def ci lu baax mais les gars yi dañ fay dem ñëw mel ni mosu juróom Màkka waaw mais xam nga jamono moo fa toll jamono ja nga xamante ne dëgg la am na nooy waxee sax gars yi dañuy jàpp ne da ngay dingat wala dara mais Màkka ni mu garaawee toon nag léegi ni mu garaawee du benn ah bon waaw bu njëkkoon dafa jafe woon mais léegi dafa yomb waaw ci ban côté nga bëgg foofu ba pare ci côté bi may waxee mooy dafa yomb léegi dafa yomb ñi nga xamante ne yàlla dafa leen yombal téléphone bu mën a filmer pour ñu wone ko mais bu njëkkoon ñu fa doon dem amul woon capacité sax di filmer yenn affaire léegi faute bi ci ñan la ñi fay dem wala waa ñi nga xam te ñoom ñoo nekk waaw mais tey faute bi buñ koy wax xëj na waa Màkka la
ñoom ñoo war a liggéey benn organisation ba nga xamante ne képp ku fa ñëw di nga def sa aj te doo fa wone beneen affaire influenceur wala benn affaire wone wu quoi mais ci ñoom la mais comme accepté nañ loolu ba nit ñi ñëw fa di def loolu mun nañ leen bàyyi ñu dox ak loolu parce que ñoom ñoo ko nangu xëj na tamit pour lu influencer Makka moo tax ñu nangu loolu parce que dëkk tamit bu fekkee influenceur demu fa wala téléphone demu fa pour filmer la fa nekk ñun ñi fa musta dem duñ xam la fa nekk expliquer rek la ñuy am alors ku ci mel ne délégué Amar tamit dem na fa li nga xam moo ca Makka gannaaw bi mu jógee ci problème yi ban leçon nga ko jox ak comme sa xarit la aussi tamit waaw xam nga délégué moom nit la ka nga xamante ne vraiment bu ko caméra yi tiimee rek day showbiz il faut ñu comprendre que ne tamit dama koy wax dama naan ku ci mel ni Badara Kéemaan moo xam muy Idali moo xam muy délégué Amar vraiment ay nitu showbiz lañ il faut ñu comprendre ne ay nitu showbiz lañ te parfois li ñuy wax dañ koy wax pour neexal waxuñ ko pour yàq comprendre nga mais tamit ñoom dama leen di conseiller benn côté mooy parfois bu ñuy wax yenn affaire dañuy seetantal li ñuy wax quoi parce que am na ka nga xamante ne tey mën nga wax ci caméra mu metti ko mën nga jàkkaar ak moom wax ko du ko saf mais nga taxaw ci caméra wax ko da koy jàppe da ngaa woon ni suturam côté boobu tamit nañ ci gën a xoolaat teggi ni ñuy waxee c'est très important baax nañ parce que suñuy nit la ñu ñëpp mais boo waxee loolu aussi tam nag may jaaxal parce que problème bi nga xamante ne moo amoon ci diggante Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon yow yaa génnoon en personne daani gars yi da leen waroon a tëj donc boo ñëwee défendre ki nga xamante ne mooy ñoom Idali day mel ne da ngay défendre sa bopp aussi tamit waaw xam nga du défendre dama ne ñoom xëj na ñoom ni ñuy defee noonu buñ ko gënee rafetal dina gën a mën a rafet mais parfois showbiz la ñuy demee ñee li ñu def ak ñii li ñu def du benn yow Idali mosoo ko dégg mu saaga ndey non délégué Amar mosoo ko dégg mu saaga ndey mais dañuy wax yoo xam te ne aussi tamit wax yu ñaaw la ñuy wax waaw mais xam nga parfois xëj nañ ñoom ñi ñuy waxal ñoom duñ ko gisee neneen dañ koy gis ne lii dafa ñaaw mais ñun nga xam ne yàgg nañ ci showbiz ñun dañuy gëm ne loolu yàgg nañ ci showbiz quoi xëj na kaf la rek quoi waaw jàpp nañ daal dara nekku ci waaw pour man dara néew ci quoi dañuy kaf rek mais l'essentiel ñi mu metti moom ñoom ñoo mën a xam ne dara nekk na ci war a dara néew ci ñi nga xam ne ñun metti ñu tey bu jaan ñëwoon fii ñaanu ma ko yàlla matt ma man doo yëg sama métit man maa yëg sama métit xëj na ñoom metti na leen mais man moom pour man metti wu quoi bravo mais am na cas boo xam te war nañ ci waxtaan muy sa xarit bi nga xam te ne mooy Makhoudia waaw mais d'après loolu ku ne xam ne tey la sa bisub anniversaire tey tey nan nga ko dundee ak tamit gars yi nan la cadeau yi xanaa mu ngi ñëw waaw Makhoudia moom Makhoudia dafa am anniversaire bi ba noppi waaw anniversaire bi moom wax dëgg yàlla waaw dund nañ ko macha allah parce que dund nañ ko ni ñu ko war a dundee et puis li ci gën a am solo mooy damay féliciter Faramareen yi ndax tey Faramareen yi wan nan ma ne yow da ngaa bokk ci dëkk bi wan nan ma ne yow ci dëkk bi nga bokk waaw surtout Faramareen la diaspora groupe Faramareen boobu xam ne ñoo nekk ci diaspora bi Faramareen international maa ngi leen di gërëm bu baax parce que wane nan ma ne ci dëkk bi nga bokk et puis ñi ànd ak waale ak ñi entouragé waale moo xam videur ñoom 50 ñu munti doon wane nan ma yow fii nga bokk te loolu dafa am solo quoi nit xewle dara ngeen jëmal ko boobaak léegi sama statut am na vidéo yoo xam ne sa statut wu ma ko kon loolu tey wan nan ma ne ci dëkk bi laa bokk wan nan ma ne yow liggéey bi ngay liggéey gis nañ ko alors ki nga xam ne Wally Ballago Seck bu ñu ko tuddee tudd la waaw anniversaire jox na la cadeau wala waaw nag loolu moom xam naa ne dañ koy bàyyi ci suuf mu sedd rek moom lu xew mu sama jox cadeau quoi lu xew na ma jox cadeau mais l'essentiel loolu dañ koy bàyyi ci suuf mu sedd ba ñàkk ci kanam dinañ ci xam dara bu soobee yàlla alors ba tey li ma doon wax léegi mooy ci diggante Makhoudia bi nga xamante ne mooy sa xarit alors ñu dégg dafa am coow loo xamante ne dal na ci kawam waaw mënuñoo laaj kenn ku dul yow parce que xam nañ sa diggante ak moom ma bëggoon xam problème yooyu nan la demee waaw Makhoudia dafa am ku ko joxoon xaalis bi mu ko joxee xaalis pour mu joxal ko benn mara muy 5 millions bi mu ko joxee 5 millions yi nag après ci diggante bi yàlla def moom ay tolof xëj na dafa jël xaalis bi faje ko soxlaam wala dara looloo tax mais borom xaalis bi ci boppam nee na ko mu ñëw ñu réglé ko mais mu ko jox instant bi mu ngi Gambie dafa génn réew mi mais mën na xam procédure yi fan la ko joxe daf ko envoyé wala dafa boole mu jox ko waaw yaakaar naa daf ko envoyé nag quoi ci li ma wax neen daf ko envoyé loolu la ma wax quoi mais déggante nga ak moom d'après bi nga xamante waaw déggante nañ ba mu defal ma vidéo sax mais dans quelque temps da ngeen ko dégg rek dinañ ko réglé waaw di ci woo artistes yi ñu jàpp ci quoi xam ne Makhoudia tamit doomu dëkk bi la war a ñoo seetaan Makhoudia di dem ba Gambie di fa toog ndax xaalis quoi parce que yàgg na leen liggéeyal yàgg na leen defal lu rafet waaw d'après bi ngeen déggante moom pare na ko jox xaalis wala waaw moom instant bi pare parce que xam nga tamit parfois da ngay xaalis dafa garaaw quoi parfois mën la jox xaalis sax ñu sàcc ko te doo ko yëg vraiment comprendre nga et puis li may ñaan daal mooy gaañi nan ci jàpp daal nañ ci jàpp
loolu su du somme bi bëriwul ñu jàpp ñun ñëpp ñu taxale ko am na jot lu ñu jotoon dajale sax mais ñu ngi woo ñeneen ñi nga xamante ne ay autorité ren ñu ñëw jàpp ci Makhoudia danseur la international la te ci réew mi la dëkk quoi war ñu seetaan yenn affaire di ko dal. alors day mel ni musique Sénégal ba tey benn côté la nekk ndax fi muy fecc aussi tamit ñooñu gis na la ñu am ay moyens waaw est-ce que tey jëluñu woon tey musique Sénégal dem foo xam ne tey jii képp koo xam yaa ngi yëngu ci musique doo soxla yi fi jàmbur bay dugg ci yeneen kaay yi. waaw xam nga musique Sénégal moom doxul quoi wala boog bu dox bi dafa féete benn côté ko dañuy ñaan yàlla nag gouvernement bii di ñëw xëj na ñi mu fal ci wàllu culture dinañ soxali musique bi dinañ jàppale musique bi parce que musique bi dafa soxla ay financement musique bi dafa soxla ay collaboration ci niveau international ñi nga xamante ne dañuy ñëw pour jàpp ci musique bi et puis artistes yi di génn di def collaboration ak yeneen artistes ñuy dooleel musique du Sénégal c'est très important et puis ñi yor wàllu SODAV wala BSDA ñu taxawaay pour jàppale artistes yi parce que ñi fi nekkoon wax dëgg yàlla moom mooy famille Youssou Ndour muy Ngoni Ndour moom la joxoon mu gérer waa SODAV mais artistes yi gisuñu woon seen bopp xëj na ñii di ñëw nii tey yor wàllu culture bi dinañ gis seen bopp ci musique bi quoi waaw monsieur le ministre bi loolu laa koy lancer pour mu taxaw artistes yi jàppale leen xam ne artistes yi dañoo sonn album doxatul dara doxatul soirée doxatul comprendre nga da ngay mujjee da ngay tëgg soirée sax jël say ticket di ko maye pour mu fees léegi nag l'essentiel bi moom mooy bu ñëwee moom na soutenir artistes yi jàppale leen waaw bañ leen a xeeb quoi d'accord mais ministre bi gis nga ni dana mën a accomplir loolu parce que jox nañ ko sport jox ko culture et puis jox ko li nga xam mooy jeunesse bi ci benn ministère miinu ma ko nag bu baax et puis sax xamuma ko sax laay wax mais yaakaar naa ne liñ ko jox ak gouvernement bi fi nekk parce que ki nga xam ne mooy premier ministre wax na ak ñi nga xamante ne ñoom la jox pour ñu liggéey wax na ak ñoom xëj na moom dina ñëw suqali culture bi et puis tamit bu artistes yi tooga li leen metti at liñ bëgg nañ ñëw jooytu ko ñu fajal leen ko moo gën a yomb quoi man loolu laa gis. jërëjëf Dia ma bala nga tàggatoo ñu la seetaan gannaaw ba nga dalal fi nga xam te mooy sa kër. waaw li may wax rek mooy comme ci culture bi lañ nekkoon taxaw foofu dama bëgg maanaam artistes yi nañ génn wax seen métit artistes nañ booloo gu ñu mën a jàkkaarloog ministre bi artistes yi nañu ñëw wax li leen métti quoi ñu fajal leen ko bañ a toog di beru rek comprendre nga musique bi plus de 40 ans léegi gaa ñi benn côté la nekk rek ñoom kese toog benn côté rek ku ci sa affaire dox nga bañ a lijjanti yeneen artistes yi am na artistes yu nekk ci suuf amuñu album wala boog artistes yu nekk ci suuf am seeni œuvre mu ngi BSDA te fayaguñ leen ba léegi nañ leen toppatoo ñu fay leen artistes yi gis seen bopp ci culture bi man loolu laa gis quoi. waaw Diaz de Pro waaw donc balaa ngaa tëj am na benn question mu bëgg ñëwaat. waaw mooy ci problème mu Makhoudia. waaw parce que damay dégg léegi nga naan na ci gars yi jàpp. pour mu ñëwaat. waaw est-ce que jàppoon ne loolu noonu da ngay encourager gars ñi pour ëllëg ak si biir ñu mun di dóor ñu leen jàppale est-ce que loolu yombul. waaw xam nga fii dëkku jàpp la bu fekkoon Europe laa nekk wala États-Unis du ma wax jàpp parce que foofu du jàpp fii dëkku jàpp la fii loo def dañ ciy jàpp comprendre nga fii moom sa waay noo taxawee dañ ciy jàpp moo xam nga jëlee fi jàmbur am ci ay problème dañ ciy jàpp moo xam nga feebar gars yi dañ ciy jàpp comprendre nga boo deewoon ñu lay suuli ñaan ma ko yàlla gars yi dañuy jàpp pour nga dem kon dëkku jàpp la quoi moo tax lu ci am rek nan ñaan yàlla jàmm am ci ba mun koo jàppale loolu laa ci gis quoi mais et puis du parfois am na ya nga xamante ne du looy tey ndogal yàlla lay doon mu dal la quoi man loolu laa ci gis quoi. ok macha allah léegi fu may tëjee. sa relation ak Serigne Bada ndaxte gis nañu ne teel a si bés anniversaire. waaw ñu fekk la fii ak kër Serigne Bada. waaw léegi sa relation lan la. waaw Serigne Bada kéemaan moom suma nit la quoi et puis Serigne Bada maa ngi moom bi muy doog a door la quoi tey mën naa wax sax ne Serigne Bada man affaire internet ci man la jaare ba yàlla def mu dugg ci quoi kon loolu moom chaque instant rek day nekk sama wet. même buy live bu lu munti def maa ngi ci wetam quoi di ci yokk sama xalaat mu doon sama nit moom tamit mooy doole xalaat waaw et puis fi may tëje mooy maa ngi gërëm Faramareen yi bu baax di gërëm tamit ñeneen ñu dul Faramareen ñi nga xamante ne defal leen ma vidéo maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm tamit Wally Ballago Seck tax defal na ma vidéo vraiment di gërëm artistes yëpp nag di kontaan ci yéen surtout Faramareen maa ngi leen di gërëm bu baax di bëggee nag Malick Diaw borom MD production li ma sol nii moom moo ma ko jox maa ngi koy gërëm bu baax yàlla convection sama waay la maa ngi koy siyaar di ko bëggee doomu nday moo maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee tamit Alvin production maa ngi koy siyaar sama waay la sama xarit la di bëggee ñëpp daal di kontaan ci yéen naan leen ku ma fàtte daal damaa kontaan rek moo tax quoi mais maa ngi bëggee ñëpp Diaz Pro l'international la jaajëfatee bëggee